buñ ko laajee ni ki bëgg jotté ak mom mu bañ bu fekkee moo tax mu dóor ko xëy na mu rus ñu laaj ko muy wax loola nee nañ hadis bi nag dëgërut waaye kon ñu takk rek ne bu dee waaju baax joo xam ne daal moom amuñ ci moom caaxaan bu dóoree soxnaam duñ ko laaj lu tax mu dóor ko waaye nag bu dee ko yamaay mbaa ba koo xam ne xamuñu mbiram moom duñ ko yóbboo ci yoon faaw yoon laaj ko ba xam lu tax mu dóor soxnaam kon ku ragal yàlla te ràññi ko ci ragal yàlla bu dóoree soxnaam mën nañ koo bañ a laaj lu tax mu dóor ko lu may nag soxna si yóbbu ko yoon mu aajowoo gëstu su boobaa nag faaw yoon def la mu war a def bu dee kàccoor mbaa koy umpale mbiram itam bu dóoree soxnaam mënees na koo laaj lu tax mu dóor ko tayit nag nit balaa dóor soxnaam day def la koy jiitu naka alquran waxe wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madajihi wadribuhunna sa soxna boo ci gisee jubati bëgg koo faj da ngay tàmbalee ci waar ko jàjj ko ba xam dana deltu gannaawam déet su waaruwut jàjjuwut nga di ko jàmbu boo tëddee moom ci kaw lal bi wan ko gannaaw ba xam loolu nag jariñ dara am déet bu loolu amul jariñ nag nga door koo dóor foofu la dóor ji topp nag baabu taqwa lii moo di buntu ragal yàlla qaala allahu taala yaa ayyuha allazina yéen ñi nga xam ne amanu gëm nañu ittaqu ragal leen allah yàlla xaqa tuqaatihi dëgg-dëggi ragalam ma nga ca suuratu ali imran laaya ba tolloog téeméer ak ñaar daa njëkk indi laaya bi ne yéen ñi gëm yàlla jéem leen ragal seen boroom dëgg-dëgg ragal ga nga xam ne mooy yàlla ca moom loolu nag bi añ yutaa fala yusa wa yudkara fala yunsa wa yushkara fala yukfar axrajahu alxaakimu marfuan dëgg-dëgg ragal ko mooy sax ci di ko topp te bañ koo moy sax ci di ko fàttali ko tudd te bañ koo fàtte sax ci di ko sant te bañ a weddi njekkam wa qaala taala fattaqu ragal leen allah yàlla mastataatum la ngeen man ba kem seen kàttan nga ca suuratu tawaabun laaya ba tolloog fukk ak juróom-benn wa haadihi l ayatu bi li laaya mubayyinatun aji leeral la lil muraadi ñeel la ñu namm minal uulaa ca bu jëkk ba laaya bu jëkk ba ne ragal leen yàlla na mu yàlla ko kon ragale te man doomi aadama loolu mënu ko ñu ne kon nag bii moom fattaqullaha mastataatum leeral na la yàlla jublu rek mooy kenn ku ne ragal ko kem sa kattan jéem la nga man ndax laa yukallifullahu nafsan illa wus'aha nga xam ne lañ tere moom da koy bàyyi faw amut mën na maa bàyyi léegi mënumaa bàyyi lee waaye leen digle moom bu ca defee rek ba yàlla xam ne def na la man jaanam daal di wàcc wa qaala allahu taala yaa ayyuha allazina yéen ñi nga xamee ne amanu gëm nañu ittaqu ragal leen allah yàlla wa qooloo te ngeen di wax qawlan wax sadidan judi aji jub nga ca suuratul ahsaab laaya ba tolloog juróom ñaar fukkeel ba tey suñu boroom ne yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla seen boroom tey wax lu baax mbaa ngeen tee seen làmmeñ lu baax moom dee leen ko wax ngir yàlla bu ngeen mënta wax lu baax nag tee leen seen làmmeñ wal ayatu laaya fil amri ca digle ga bi taqwa ci ragal yàlla kasiratun aji bari lañu maalumat te yu ñu xam lañu laa yu mel nii di digle ragal yàlla yu bare bari lañ ci alquran mu doyloo ci yooyu teg ci yi nga xamee ne day wax njariñal ragal yàlla wa qaala taala wa man yattaqi ku ragal allah yàlla yajxal mu def la ñeel ko maxarajan ab jennukaay ay min kurabi dunia wal axira wa yarsuq fu tem koy wërsëgal min xaysu laa yaxtasibu ci foo xam du ko foog ay min jihatin laa taxturu bi baali day wax benn laay wax njariñ ragal yàlla yooyu itam yu bari lañ mu tàmbalee ci bi ne ku ragal yàlla day yàlla wutal ko bunt bu mu jaaree ba mucc ji tii ci àdduna ak alaaxira wërsëgal ko wërsëg woo xam ne dana bari bett ko ba foogu ko woon
wala ma nga ca suuratu talaq laayab ñaareel ba jëm ci ñetteel wa qaala taala in tattaqu ndem na ngeen ragal allah yàlla yaj'al mu def lakum ñeel leen furqaanan leer guy teqale diggante dëgg ak fen wa yukaffir te muy kaffaara ankum wali si yéen sayyi'aatikum seeni ñaawteef wa yaghfir te muy jéggal lakum ñeel leen wallaahu te yàlla dul fadli mooy boroom ngëneel la al-aziim lay aji màgg ma nga ci al anfaal laaya ba tolloog 29 wal aayaatu laaya fil baabi ci bunt bi itam kasiiratun aji bari lañ maaluumatun te yu ñu xam lañu su boroom ne it bu ngeen ragalee yàlla seen boroom na ragal ga yelle mu defal leen leer goo xam ne moo leen teqaleel diggante dëgg ak fen maanaam dëgg leer fi yéen naññ ba deen ko jaawaleeg caaxaan tey da leen di faral seeni ñaawteef jéggal leen loolu nag lu yomb yàlla la ndax yàlla ngëneelam amul amul fu mu yem ba tey mu ne laay yu mel nii di wax njariñ ragal yàlla yu baree bari lañ mu yem ci foofu nag jàll ci hadiis yi wa amal ahadiisu daal hadiis yi fal awalu an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala xiila waxee son na ne yaa rasulallahi man akramu naasi kana gën a tedd ci nit ñi qaala mu ne atqaahum ki gën a ragal yàlla ci ñoom fa qaaloo ñu ne ko laysa han haza déet lii kat nasaluka nu lay laaj xaala mu ne leen fa yuusufu kon yuusuf moo gën a tedd nabiyullahi may yonante bi yàlla ibnu nabiyullahi kay doomi yonante bi yàlla ibni nabiyullahi kay doomi yonante bi yàlla ibni xalilillahi kay doomi xaritub yàlla xaaloo ñu ne ko laysaan haza déet lii kat nasaluka nu lay laaj xaala mu ne leen faxan maadin arab yi kon walis mbelli arab yi maanaam cosaani arab yi tas aloo nii ngeen may laaj ñu dagg benn nun ba tas aloo na nii boroon cosaan xiyaaruhum seeni tànneef fil jaahiliyati ca ceddo ga xiyaaruhum ñooy seeni tànneef fil islaam ci lislaam isaa faquhoo ndéem dégg nañu diine te topp ko muttafaqun alayhi wa faquhoo jooju nag bi dammil xaafi nekk na ci damm xaaf gi xalal mashhuri wa xukkiya net leef nag kasruha ak kasaraam ay alimoo xam nañu ahkaama sharhi attey yoon hadis bu njëkk bi Abu Hurayra moo ne dañoo mas a laaj yonante bi ne ko waaw nit ñi ku ci gën a tedd mu ne ka ci gën a ragal yàlla ndax suñu borom moo ne inna akramakum indallahi atqaakum ñu ne ko loolu taxu ñuy laaj mu ne xanaa kon Yuusuf mi nga xam ne moom ci boppam ab yonante la baayam di Yanqoob di ab yonante maamam mu njëkk di Isxaaq di ab yonante maamam ja jiitu di xaritub yàlla ba Ibrahim kooku de xanaa kon mu def na ni moo gën a tedd ci nit ñi ñu ne ko ba tey loolu taxu ñuy laaj mu daal di xam ne kon dañ koo bëgg a laaj giiri arab yi ñan ñoo ci gën a tedd mu ne leen giiri arab yi moom ngeen laaj waaye koo ci xam ne ca jamono yi ceddo ga moo gënoon a baax gën a sell gën a mat bu duggee ci lislaam te dëggal itam xam diine te topp ko noonee mu rawe woon rek ca ceddo ga noonu lay rawe boo ko seetloo daa am ñu bokk ci cosaan loo xam ne wax lu amut ak ñàkk fay daag lu ko nuru xeeti matal yi dañ koy jomblu te amul njàmbaar am matal wëlëre mu ne leen nag gi arab yi moom ci jamonoy ceddo ga koy ci xam ne moo gënoon a tedd gën a mat rek bu duggee ci lislaam xam diine te topp ko ba tey noonee lay gën a mate gën a tedd kon Quraysh mi nga xam ne seenu ràññiku ci giir arab yi lu ñu xam la ba yonante bi bokk ci ñoom kon koo ci xam ne gëm nga xam diine te topp ko rek daal di gën a tedd muy wéy nag noonu attaani ñaareel bi an abi saidin al-Xudri radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala inna dunya nag àdduna xulwatun aji neex la qadiratun te aji nëtëx la wa inna allaha te naka yàlla mustaxlifukum aji wuutal la leen fiihaa ci àdduna
fa yanzuru te muy xool kayfa taamaloona nan ngeen di jëfee fattaqoo wattandiku leen adduniya adduna wattaqoo te ngeen wattandiku an nisaa fitnay jigéen ña fa inna awwala fitnati bani israil naka njëlbeenu fitnay bani israil kaanat amoon na fi nisaa yi ci jigéen ñi rawaahu muslim hadisu ñaareel bi Abu Sa'id al-Khudri moo ko nett li mu ne yonent bi daa waxoon ne adduna si yàlla da koo neexal ci zahir nëtëxal ko jële na fi ñu leen jiitoo nag andi leen yéen ñi di seet nag ba xam lu ngeen di def ndax da ngeen di rafetal taxaw ci topp ko bañ koo mooy am da ngeen di mel la ñu njëkk ñi rek topp seen bakkan topp àdduna bu yóbbaale leen moytu leen loolu moytu leen àdduna te moytu fitna jigéen ndax jigéen kat lu yàlla nattoo la góor mu ne leen Banu Israël sax seen fitna mi ngi soqi ko woon ci mbirum jigéen dañ ci tegtaloo sax mbirum ku mel ne Balham ak ku mel ne Bersis ku ci nekk la ko yàqal ci jigéen rek la soqi ko muy Bersis muy Balham ku ci nekk buñ delloo ci mbirum mi ngi yàqoo rek ci mbirum jigéen moo tax mu ne الثالث ñetteel bi عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان nekkoon يقول di wax اللهم yow buur bi inni naka man as'aluka danaa la ñaan alhuda jub wa tuqa ak ragal yàlla wal xafaaf akuk fegu wal xinaa akuk doylu rawahu muslim ibnu Mas'ud moo ne yonante bi daana ñaan yàlla naa sunu boroom may ma xam jub te sax ca may ma ragal yàlla ak seexlu sori lépp lu mata seexlu lu mata sori may mag doylu ba duma aajoo jëm ci nit ñi la nga may jox doy ma sëkk الرابع عن أبي طريف عدي بن حاتم الطائي رضي الله عنه قال سمعت دقنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول man xalafa kuwaat xalaa yaminin ci ngiñ tumara a topp mu gis attxaa lu gën a ragal lillahi ñeel yàlla min xaa ci ñu loolee fal yi atti na dikkee at taqwa ragal yàlla ga rawaahu muslim Xadi ibnu Xaatim moo ne moo déggaronte bi mu naa kuwaat ci yàlla ne nangam du ko def mbaa nangam dana ko def gannaaw ba mu gis ne bàyyi loolee mu waatoon def alamaanu ngiñ te def leneen moo gën a tegtale ragal yàlla moom la yàlla gën a bëgg na daal di bàyyi la mu waatoon def alamaanu ngiñ te def loolee nga xam ne jàpp na ne moo gën a tegtale ragal yàlla te ci lay amee ngërëmul yàlla ne bu fekkee daa waatoon ne ab julit sàngam mu waat yàlla ne du wàqanteeg moomati te xam ne ne tong ab julit lu yàlla bañ a bañ la kon daal di def alamaanu ngiñ te walbatigu wàqante jullit boobee defaroog moom te yàlla tax ba tey su waatoon ci yàlla ne sama mbokk sàngam dama dagg wacc kon waat naa ci yàlla may dagg naa ko wacc bu seetloo xam ne dog ak bokk na ci li yàlla gën a bañ kon la gën ci moom mooy la waatoon ne dagg na di wacc bu jàpp ne ngiñ la tebbiku na daal di def alamaan ba te walbatiku jokk bokk te yàlla tax muy wéy rek nag alxaamisu xan abi umamata Suday ibni Ajlaan albahili radiyallahu anhu qaala sami'tu déggoon naa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaxtubu muy xutba fi xajjatil wadaahi ci ajug tàggooga daañ jàng alwadaax daañ jàng alwidaax bi kasril waawi fa qaala ittaqoo ragal leen allah yàlla wa salloo te ngeen julli xamsakum seen juróom wa suumu te ngeen woor shahrakum seen weer wa addoo te ngeen jox zakata amwalikum asakay seeni alal wa atixoo te ngeen topp umaraakum seeni kilifa tadduxulu kon ngeen dugg jannata rabbikum àjjana seen boroom rawaahu tirmidhi fi aaxiri kitaabi salaati
wa qala hadithun hasanun sahih Abu Umama takintal wa Suday ibn Ajlan moy turam mo ne mo deg yonent bi ba muy wax ci khutba aj goge nga xamne ci la taggo xeet wi yagatul mu genn aduna deg na mu cey wax na ragal leen yalla xamne kon digli ne fofu ragal yalla di julli juroom di wor ramadan ku asaka war mu joxe ko ñen jital ci yeen ñuy seen kilifa ngeen top leen te yalla tax ngeen defé li dal di dugg aljana babu li abuntu la fil yaqini ci wolu wat tawakkuli ak wakirlu qala allah ta'ala walamma ra'a bajise al mu'minuna way gëm ña al ahsaba kulli yefariya qalu wax nañu ne haza li ma moy la nga xamne wa'adana dahalon nañu ko allah yalla wa rasuluhu akul yonentem wa sadaqa te deugal na allah yalla wa rasuluhu akul yonentem wa ma zadahum te lolé kat doli wulen illa imanan dara ak gëm wa tasliman akul womaton day wax ci buntu bi lu aju ci wolu ak gëmum dogal ak wakilu ci yalla mune julit ñi amna ci ño xamne ñu tuddé ghazwatul ahsab ba mbolé dajalo ñu songu ci yonent bi bekko faagagal mok sahaba yi taxuleena salit dañu amu wolu delu ci yalla ne li day mom la yalla dogal te yonent bi waxan nako nga xamne le kureli yefere yi bari bari dañu doli ku gëm doli ku wolu xamne lepp rek ci loxo yalla nek wa qala ta'ala alladhina nga xamne qala wax na lahum ñeel leen annas nit ñi inna an-nas naka nit ñi qad jamaha dajale nañu bolot gannaay lakum ngir yeen fakhshawhum na ngeen leen ragal fa zadahum te lolé dol leen nak iman gëm wa qalu ji wax ne hasbuna doynanu allah yalla wa ni'ma te amul morom al wakil yalla ki wakil suñu mbir fan qalabo te ñol gatiku bi ni amat and ak xewal minallahi ku tujje ci yalla wa fadlu ak ganel lam yamsashum lalu len su'un dara lu ñaaw wa tabawati top nañu ridwanallahi ngërëmal yalla wallahu te yalla du fadlin borom ganel la azim li ajre am ñu alquran di net li ñoo xamne ñu leen doon xupp ka tital na leen seen non yi day li waajal ci mbolok nganaay mën leen ko dekku na ngeen dal deltu gannaaw legi kat way wax jooje da leen doli ak gëm ñu ñun day doylo non yalla te ku wëk seen bir yalla rek wëk nga ku doy sëkk dem nañ ca xare bobé fekk ñi yoron ñi jaay ko fa tonawu ci tonu ju bare bari far sax xare ba farul am ñu boole ngërëmul yalla ak xewali aduna yoyé nga xamné mom lañ ci amalé wa qala ta'ala sun bar wax na ci benn bërepp ne wa tawakkal wakilul halal hayy ci aji dund ji allasi ji nga xamné la yamotu du dé wakilul ci yalla mi nga xamné moy dund faaw te du dé mukk ku bokk tak mom rek amna fu mu yam kon nak ngay wakilu ci mom mi nga xamé ni amul fu mu yam ak bam ne waxalallahi ci yalla dong fal yatawakkal na wakilu al mu'minuna way gëm ña ak bam ne fa isa asamta ndem dogu nga fa tawakkal na nga wakilu halallahi ci yalla kon wal ayatu layi fil amri ci digle ga bi tawakkuli ci wakilu tashirat aj bari la ma'lumatun te lu ñu xam la wa qala ta'ala sun borom neena sax wa man yatawakkal ku wakilu halallahi ci yalla fa huwa mom hasbuhu doyna ko ay la mu jënam ta fihi aji doy la ko wa qala ta'ala innamal mu'minuna naka way gëm ña allazina ñoy ña nga xamne ida dukira dem tudefna allahu tekku bi yalla wajilat jaq qulubuhum seeni xol wa iza tuliyat dem jangefna alayhim ci ñoom ayatuhu ay layam zadatuhum yokulen imanan gëm wa yatawakkaluna te ñu wakilu ala rabbihim seen borom kon dal wal ayatu laaya fi fadli tawakkuli ci ngeenelal wakilu kasirat ajbari la ma'rufat tay ñu xam lañu ne bo delo ci alquran nga gis yalla muy digal ñi gëm yalla ñu wakilu ci mom amna fu yonante bi tam bo xasse dogu
na nga wakkirlu ci yàlla te bul wakkirlu ci diisoo ga nga diisoo saxaaba ya ba dara lu bokkut ak yàlla na nga yank rek yàlla am na fu mu ne ku wakkirlu ci yàlla yàlla daal di koy doy sëkk taxawu ko fegal ko la mu ragal ñootlu ko la mu bëgg am na fu mu ne ñi gëm yàlla dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne buñ déggee tëkkub yàlla seeni xol day daal di tiit buñ déggee ñu jàngal leen laaye yàlla yi loola da leen di yokk gëm ba noppi nag foo li fekk dañuy wakkilu rek ci yàlla wakkilu mooy sabablu def la nga mën ba noppi nag yang ci sa xol ne yàlla rek moom mooy sottal waaye sa pexe yi ak sa fàggu gi mënu laa may mënu laa musal du la yàlla digal la rek nag nga def ko waaye ci dëgg-dëgg yàlla moom mooy sottal loolu muy wakkirlu loolu nag wa amal ahadisu daal addis yi fal awalu ay jëkk ja xan ibni xabbaasin mi ngi bàyyi ko ci ibnu xabbaas radiallahu anhuma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam xoridat waneef na xale ci man al umamu xeet ya faraytu ma gis annabi ab yonante wa maa xoote mu ànd ak moom ar ruxaytu as kuréel wa nabiya ma gis ab yonante wa maa xoote mu ànd ak moom ar rajulu benn waay wa rajulaani ak ñaari waay wa nabiya ma gis ab yonante wala sama xoote dir mi ànd ak moom ahadun kenn idrufiha am ti lu may yëkkateef na rek li ñeel ma sawaadun am mbooloo azimun mu di aji rëy fa zanantu ma jarot ne annahum naka ñoom ummati yi ñooy sama xeet fa xëy la te waxees li ñeel ma ne ma haasa kii Muusa mooy Muusa wa qawmuhu aku nitam wa qawmuhu walakin waaye unzur xoolal ilal ufuqi jëm ca gox ba ilal ufuqi fa nadartuma xool fa ida sawaadun am te lu muy am mbooloo azimun mu di aji màgg fa xëy la te waxees li ñeel ma ne ma unzur xoolaatal ilal ufuqi jëm ca gox ba al aaxari ba ca des fa ida sawaadun am te lu muy mbooloo rek azimun mi aji màgg mooy mu rëy mu bari moo fa nekk fa xëy la te waxees li ñeel ma ne ma haasihi lii ummatuka mooy saw xeet ibnu Abbas moo net li lii jële ci yonante bi mu ne dañ ma doon wan yonante bu ne ak ña ànd ak moom di aw xeetam ñu wan ma ab yonante boo xam ne ànd naag as kuréel ab lim waaye bariwuñ ñu wanaat ma beneen yonante ma gis mu ànd ak kenn rek mbaa ñaar ma gisaat ab yonante boo xam ne daa ànd ak mbooloo mu bari ma defoon ni sax man lay doon maanaam ma defoon ni sax man ci saa bopp maay kookee ànd ak mbooloo mu bari moomee ñu ne ma déedéet kee day Muusaa la aku nitam ñu ne ma waaye nag xoolal ci gox bële naka ma xool ci gox bee gis mbooloo mu bare ñu ne ma xoolaatal ci gox ba ca des ma xoolaataat ci gox ba ca des gis mbooloo mu bare kon muy yaari mbooloo yu bare ci ñaari gox yu wuute ñu ne ma nag saw xeetangu noonu saw xeet ñoo bare noonu wa maa hum te ànd ak ñoom sabaxoona juróom-ñaar fukk alfan ci ay junni yedd xuloo na ñun danañu tàbbi aljannata ajjana bi xëyri xisaabin jurul xisaab wala xasaabin du caageenu mbugal su ma naxada topp mu jóg fa daxalate mu tàbbi man ci lahoo këram fa xaada te xuus annaasu nit ñi ci ulaayika ci ñooñee allazina ña nga xam ne yedd xuloo na danañu dugg aljannata ajjana bi xëyri xisaabin jurul xisaab wala xasaabin du caageenu mbugal su ma naxada topp mu jóg fa daxalate mu tàbbi man ci lahoo këram fa xaada te xuus annaasu nit ñi ci ulaayika ci ñooñee allazina ña nga xam ne yadxuluuna danañu dugg aljannat ajjana bi xëyri xisaabin jurul xisaab wala xasaabin du caageenu mbugal fa qaala te wax baaduhum leen ci ñoom ne fa laallahum xëy na lay ñoom allazina ñooy ña nga xam ne saxibo àndoon nañoog rasulallah yonante yàlla wi sallallahu alayhi wa sallam wa qaala wax baaduhum leen ci ñoom ne fa laallahum xëy na lay ñoom allazina ñooy ña nga xam ne wulidoo jëreef na leen fil islaami ci lislaam fala yushrikoo te mosuñoo bokkaale billahi ak yàlla shay'an dara wa dakaroo te ñu tudd ashyaa ay yëf fa xarajate génn nag alayhim ci ñoom rasulullah yonante yàlla wi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala mu ne mbëllës yi lan mooy li nga xam ne taxoo doona da ngeen xuus fii ci moom
fa akhbaruhu ñu xibaar ko fa qala mu ne hum ñoom allasina ñoy ña nga xamne la yarqona duñu mocc wala yastarqona te duñu mocclo wala yatatayyaruna te duñu gaafal wa yatawakkaluna te ñi wakilu ala rabbihim seen borom fa qamata jóg hukka shatubnu muhsinin hukka sami doon muhsin fa qala mu ne ko udduhu ñaanal allah yalla an yajhalani mu def ma minhum ma bok ci ñoom fa qala mu ne ko anta yow minhum bok nga ci ñoom suma qama top jogat rajulun way akharu ganen fa qala mu ne yonante bi udduhu ñaanal allah yalla an yajhalani mu def ma minhum ma bok ci ñoom fa qala mu ne ko sabax ka jitu na la biha ci mom hukashatu hukasha muttafaqun alayhi bi wone yonante bi mbolo mi mëna bok ci xétam ñu bari lool fess gox be dañ ko ca wanaale juroom ñaar fukki junni ñoo xamne dañuy jek jek dugg aljana te kenn du leen hisab kenn du leen bugal ba ko yonante bi waxe da jek jek dal dugg ci biir kër ga jotta leeral ba xam juroom ñaar fukki junni ñooñu ñan la lan moy seenu melo nit ñi tambali xuus nak ci na waaw ñooñu wara doon way am ñu ne xeyna moy ñi nga xamne ñoko gis te gëm ko and ak mom ci ay sahabaam ñooñu lay doon am ñu ne xeyna ñi nga xam bi juddu am ñu ne dedet xeyna ñi nga xamne bañu judd da fekk l'islam taxaw naka ñu judd dal yi dugg ci l'islam musu ñoo jaar ci bokal yalla dara xeyna ñooñu lay doon di natalay wax rek di wax rek far yonent bi gennat ñu waaw li di wax nonu ñu ne ko dañ doon wax kat ci li nga wax legi juroom ñaar ko junni yi nga xamne dañuy dugg aljana te kenn du leen hisab kenn du leen bugal ñum doon mu ne leen moy ñi nga xamne dañuy jekki di moccal seen bop duñu mocclo kaneen duñu gaafal dara dañuy bayyi lepp ak yalla rek xamne lepp yalla moy def ko dindi ñooñu la kuy wax hukasha ne ko waaw ñaanal ma yalla boole ma ci ñoom mu ne ko ca nga keneen ne ko mayit ñaanal ma yalla boole ma ci ñoom mu ne ko na hukasha jitt na la ci ba noppi hukasha lañ may lolu fofu la yam xam nga bu jallon tam keneen day waxat ne ko mayit ñaanal ma bok ci ñoom moo tax mu ne ko nak kon hukasha fab na ko ba noppi ne muttafaqun alayhi moy hadith bo xamne al bukhari ak al muslim tassé nañ ca am nañ moy gëna wër ci hadith yi ar ruhaytu bi damir ra'i tazhiru rahtin moy tazhiru rahtu bi fil kurel wa hum ñoom duna hashrati anfusin moy lu wess fukki bakkan wal ufuhu an nahiyatu modi ak wal wal janib ak wal wa hukashatu bi tamil hayni nek na ci dam hayn ga wa tashdidul kaf ak shadda kaf ga wa bi takhfifiha ak ci ak way falam wa tashdid wa shadda ga afsahu mo gëna rafet da baat yi ñewon ci hadith bi mu leen firme ar ruhaytu askurul lañu waxon mu ne ar rahtu mom lañu tafsir mu nek ruhaytu ñu ko waxe nak moy ñu wetul fukk al ufuq mom ñu ko fere gox ak wal rek lañ ci jublu hukasha turu saaba bobu la dañu sadd kaaf bi dañu ko baña sadd waye sadd gi nak mo gëna rafet atani hadith ñaarel bi han ibn habbas radiyallahu anhuma aidan anna rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kana nekkon na yaqul di wax allahumma yow bur bi laka jëm ci rek aslamtu la jébbalu wa bika te ci rek amantu la gëm wa alayka te ci rek tawakkaltu la wakkirlu wa ilayka te jëm ci rek anabtu lay tuuba ka delu wa bika te ci rek xasamtu lay xulonte moy yow rek ya may tax xulonte noni diine allahumma yow bur bi a'udhu dana muslu bihi satika ci sa tedd nga la ilaha amul ben bur illa anta dara yow ba ngi muslu am todulani ngereral ma anta yow al hayya aji dundja allasi nga xamne la tamotu do de wal jinnu yi wal insu ak nit ñi yamotona danañu de ay suba batay muttafaqun alayhi la wa hadha li lafzu muslimin moy baatu muslim waxtasarahu te gàttal na ko al bukhari hadith ñaareel bi ibn abbas moko net li ne yonante bi
daan wax bu daa ñaan naa sunu borom man de yow laay jébbal sama lépp yow laa gëm ci yow laay wakkilu xam ne kon wakkilu ñëw na foofu yow laay tuub ak del si ci yow ku may xuloonteel sa jëmm a tax ni ki noonu diine yi yaay tax may xuloonteeg ñoom maa ngi ñaan sa tedd nga nag nga musal ma bañ maa bàyyi may sànku yow yaay dund te doo dee mukk lu bokk te yow nit ak jinne ak lépp lu am ru day dee te yow doo dee ak taalisu ñetteel bi ba tey xan ibni Abbaasin radiyallahu anhuma aydan qaala xasbuna doy nanu allahu yàlla wa ni'mati amul moroom alwakiilu yàlla kin wakiilu qaala xaa waxoon na ko ibrahim sallallahu alayhi wa sallam xiina ulqiya ci waxtañ ko sànnee fi naari ca sawara wa wa qaala xaa te waxaat ko muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xiina qaaloo ci waxtañ waxee ne leen inna naasa naka nit ña xadd jamaxoo dajale nañu mbooloo ak i ngànnaay lëkkum ngir yéen faxshawhum na ngeen leen ragal fa zaadahum te wax joojee dolli leen imaanan gëm wa qaalu te ñu wax ne xasbuna doy nanu allahu yàlla wa ni'mati amul moroom al wakiilu yàlla kin wakiilu dana ibnu Abbas nee na xasbunallah wa ni'mal wakiilu Ibrahim moo ko njëkk a wax dañ ko sànnee ca sawara wa ba tey Muhammad ak i saxaabaam ba leen Muhammad ibnu Mas'ud di ragalloo dañu dem di tase jeeg Abu Sufyaan naa leen Abu Sufyaan ak gaayam daal mu yëfal lu mu doole ci ngànnaay ki mbooloo mën leen koo dékku bu leen dem mukk tase ak ñoom mu ne wax yooyu dafa leen faat dolli ak gëm ak dëgër ñu daal di ne ñun day doyloo nañ yàlla te yàlla ko wékk say mbir rek wékk nga ku doy sëkk jëmi laayib moom mi ngi ci Ali Imran ca limba mu tolloog téeméer ak juróom ko ñett rawaahul Buxaari yi nag Ibnu Abbas moo nettalee ci yonante bi Buxaari yi nag andi na ko ci saxiixoom wa fi riwaayat am ci nett la ñeel ko xan Ibnu Abbasin radiyallahu anhuma qaala kaana nekkoon na aaxira qawli Ibrahima di la mujj ci wax Ibrahim sallallahu alayhi wa sallam xiina aw xëyee ci waxtaan ko sànnee fi naar ci sawara wa ni xasbiya doy na ma allahu yàlla wa ni'mati amul moroom alwakiilu am na benn nettali boo xam ne Ibnu Abbas moo ko nettali dane na Ibrahim mujj wax bañ ko sànnee ci sawara wa mooy xasbiyallahu wa ni'mal wakiil xam ne foofu waxul xasbuna xasbiyallahu la wax foofa arraabihu ñeenteel bi an abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala yadxuluna tàbbi aljannata ajjana aqwaamun ay nit afidatuhum yoo xam ne seeni xol mislu afidati tayr day mel ne xoli ay njanaaw rawaahu muslimun xëy na waxees na ne maanaam mooy mutawakkiloona dañu nekk koy wakiirlu waxee na waxees na ne quluubuhum seeni xol raqiiqatun day nekk di aji sew di aji bari yërmande Abu Hurayra moo nettee ci yonent bi mu ne am na ay nit ñu dem àjjana ñoo xam ne seeni xol day mel ne xol yi ay picc ñu ñëwaay lu jublu ñu dañu nekk di ñu wakkiirlu ci yàlla ni ki picc day wakkiirlu mooy day jóg rek sawlu ji lu ko yàlla wërsëgale baax na waaye amul lu muy denc mbaa dara moom picc du tee nag mu daan dooleem xëy wuti bu ñu xëy bu ñu xiifaay bu ñu bisi fekk ñu rek ndax yàlla leen wërsëgal am ñu ne seeni xol ñoom ñooñee ñooy dem àjjana te seen xol mel ne xoli picc dañu ne xol yu bari yërmande yu teref yu gaaw a jooy yu yërëmtaloo alxaamisu juróomeel bi xan jaabirin radiyallahu anhu annahu naka moom gaza xare ji woon na maxa nabi ànd ak yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qibala najdin ci wàlluk najd falamma qafala ba wàññikoo rasulullah yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam qafala wàññiku na maaxum ànd ak ñoom fa adrakathum te dab leen alqailatu waxtu noppalu ci digg bëccëg fii waadin ci aw xur kathiril xidaahi muy aji bari garab yu bari ay dëkk fa nasalati wàcc rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa tafarraqata teqalikoo annaas nit ña yastadilloona
di sàkkoo kerloo bi xejari ci garab ya wa nasalati wàcc rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taxta samuratin ci ron garabuk séng fa àllaqate mu aj bihaa ca moom sayfahoo jaaseem ja wa nim naa te nu nelaw nawmatan ak nelaw fa ida rasulullahi am ti lu ma yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yadduxunaa dana nu woo wa ida indahu am ti lu may nekk na fa moom arabiyun ab saamub arab fa qaala mu ne inna haasa naka kii ixtarata bocc woon na xale ci man say fii sama jaasi ji wa ana te fekk na man naa imu may aji nelaw fas tay xasdu te ma yeewu wax wate moom jaasi ji fi yadi yi nekk na ci loxoom saltan bi mu lu ñu bocci xaala mu wax moom saamu arab bi ne man yam naaw ko ana ku lay fekk nit ñi ci man xultu ma ne ko allahu yàlla salaasan yett yoon laa ko wax wala mu xaaqibuhu te bugalu ko wa jalasa te mu toog muttafaqun alayhi jaabir moo ne daa mën a yorante bi ñu dem ci xare ci wetu naj bi yorante bi ñibbisi ñu ànd ak moom ñibbisi bañ tolloo ci waxtu kendal nag nga xam ne wàcc noppalu mënta ñàkk ñu tasee xur yoo xam ne dafa am ay garab yu bari ay dëkk yorante bi wàcc nit ñi tam wàcc kenn ku ne see garab goo noppalu nit ñi dem di wuti ay garab yu noppalu yorante bi tam dem ci garabu séng moom ci boppam mu daal di wàcc ma yonante bi wékk jaaseem nii ci garab gi naka mu tëdd nelaw nag benn sàmm arab ñëw daal di bocc jaasi yonante bi ñëw ba tiim ko nag ne ko waaw kuy dox sama diggante yow kuy teemaay la yonante bi ne mu ne ko allah naka yonante bi wax allah ñetti yoon rek jaas ji rot bàyyi ko ci loxol sàmm arab boobule yonante bi ni ñikk jaas ji ne ko waaw yow nag kuy dox sama diggante yow mu ne ko xanaa nga jekku ba noppi jéggale yonante bi daal koy jéggal noonu ne ba tey defu ko dara wa fi riwaayatin qaala wax jaabirun jaabir kon naa nekkoon nanu ma rasulillahi ànd ak yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bi daati riqaa ci daati riqaa fa ida ataynaa ndéem dikk nanu xalaa shajaratin ci garab zalilatin guy aji dal nu ker tarak naa xaar nu bàyyee ko li rasulillahi ñeel yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa jaata dikka jibriwaay ñeel musrikiina ci yéefar yi wa sayfu rasulillahi te jeesi yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu xàllaqu lu wékk la ba shajarati ci garab ga fax tarataxoo te mu bocc ko fa xaal te mu wax ne taxaafun ñi da nga ma ragala xaala mu ne ko laa déedéet xaala mu ne ko fa man yem naaw ko ana ko lay fekk min nii ci man xaala mu ne ko allahu yàlla benn nett li ba tey jaabir nett li waaye daa wuteeg bee tuuti ndax dana am na yorante bi nekk ca zaatu wiqaa ban àggee ci garab gu dënn ker nu far ko bàyyee mu daal di wékk jeeseem nag tëdd noonu di nelaw naka mu tëdd nelaw noonu benn waaye ci yéefar ñëw wékk jeeseem ja bocc ko tiim ko ne ko waaw ragal nga ma ndax mënuma laa rey ne ko déedéet ragaluma la mu ne ko kuy dox sama diggante yow mu ne ko xanaa yàlla boobu nett li foofu la ko yemale wa fi riwaayati abi bakrin al ismaili fi saxihi ci saxiixoom ba xaala mu ne man yem naa ko ana ku lay fekk nit ñi ci man xaala mu ne ko allahu yàlla xaala mu ne fa saqata terot asayfu jeesi ja min yadihi bàyyi ko ci loxoom fa axata te jël rasulillahi yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam asayfa jeesi ja fa xaala mu ne ko man yem naa ko ana ku lay fekk nit ñi ci man fa xaala mu ne ko ku nekkal xayra aaxitin di ngeen ji aji jàpp fa xaala mu ne ko tashhad da nga seere ne an naka lay mbir laa ilaaha amul benn buur illallah ndara yàlla wa anni ak naka man rasulullah may ndawul yàlla xaala mu ne ko laa déedéet walakin ni waaye man uhaahiduka dinaa wëlërante yow an laa uqaatilaka ma bañ a xeexate yow wala akkoona te duma nekk maa qawmin ànd ak aw nit yuqaatiloo naka min nga ñu xeexante yow fa xalaate mu bàyyi sabilahu yoonam wa fa ataate mu dikkal asxaabahu ay àndaaleem fa qaala mu ne leen jitukum dikkal naa leen min indi xayrin naasi bàyyi koo fa ka gën ci nit ñi Abu Bakar al Ismaayili andi na ca saxiixoom boobee net li boo xam ne dane ba saamu arab bi ne yonante bi
kuy dox sa diggante man yonent bi ne ko allah yàlla jeesi ja daa tàmbalee rocciku daal di rot na ko sam arab ba téye woon jeesi ja jekki-jekki rot yonent bi jël jeesi ja ne ko waaw yow nag kuy dox sa diggante man mu ne ko xanaa nga mën a fayu ba noppi jéggale yonent bi ne ko ndax nangu ngaa seere ne yàlla rek ay buur man mi itam ndaw laa lu yàlla yónni ne ko déedéet waaye man na maa doomu ne lu yàgg-yàgg duma xeexate yow duma àndatee nit ñu jóg ngir xeex la itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal koy bàyyi naka mu dellu ci ay gaayam nag moom sàmm arab boobee ne leen man day maa ngi bàyyi ko fi koo xam ne jàpp naa ne mboolem nit ñi moo ci gën xawluhu waxam ja xafala mooy ay rajaxa dellu na wal xidaahu al-ayb ashajaru mooy xeetu garab allësi ba nga xamee ne lëfoo ñeel na ko shawkun ay dëkk wa samuratu bi fathi siini wa damil miimi ashajaratu moo di garab min at-talxi bu bokk ci talax wax yi ñoom al-izaamu ñoo di way rëy ya min shajaril xidaahi ci garabi al xidaah wax tarata sayfa ay sàllaxoo bocc na ko wax wate fekk na moom fi yadihi mi ngi nekk ci loxoom saltan mooy ay maslulan muy lu ñu bocci waxoo moom nag bi fat xisaadi nekk na ci fataa saat ga bo dammiha akuk dammam day firi baat yi xaw a jafe ci addis bi ne baatub xawala wàññi ko ñibbi koy wax dellu mooy maanaam alxidaahu niñ ko waxe woon léegi mooy xeeti garab yi nga xamee ne dañoo rëy ba noppi ami ay dëkk asamuratu jéem wax nag ñu koy firee séng asamuratu garab gu rëy la gu bokk ci xeetu at talxo te ba tey at talx mi ngi bokk ci garab yu rëy yi ami ay dëkk ixtarata sayfa mooy rek bocc na jaasi ja fekk ma nga nekk ca loxoom saltan daay maanaam masluul lu ñu bocci mën naa maas saltan mën naa maas sultan assaadisu an Umara radiyallahu anhu qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu law annakum doonte naka yéen tatawakkaluuna da ngeen wakkiirlu xalalaay ci yàlla xàq tawakkuli yi dëgg-dëgg yi wakkiiloom nga la rasaqakum kon mu wërsëgal leen kama yarsuqu ni ki mu wërsëgale ab tayra njanaaw ya tax doo danañu xëy maasan mbir mi ñuy xiif wa tarawaxu tañuy gont butaanan mbir mi ñuy regg rawaahu tirmisiyu wa qaala xadisun xasan Omar moo ne dégg na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen nit ñi bu ngeen wakkirlu woon ci yàlla dëgg-dëgg yi wakkirlu nga yàlla kon mu leen di wërsëgal ni muy wërsëgalee picc yi ndax picc yi bu ñu xëyee seeni tàgg seeni biir day xiif dara du ca nekk waaye ba ñuy gont di ñibbisi seeni biir day fees ñu ne nag jubluwut ne wakkirlu dëgg-dëgg mooy toog rek fas say loxo ne yàlla mën na maa wërsëgal ndax gis nga ne picc yi tooguñu ca tàgg yi rek noona dañoo xëy kay yaakaar yàlla wut nag yàlla daal leen di wërsëgal ñu regg moo tax Asuyuti day wax ne laysa fi hada alxadisi dalalatun ala alquudi an ilkasbi bal fiihi maa yadullu ala talabi risqi li anna tayra ida gadat fa innaha taxdu li talabi risqi wa innama araada wallahu a'lam law tawakkalu ala allahi taala fi dahabihim wa majji'ihim wa tasarrufihim wa ra'aw anna alxayra biyadihi wa min indihi lam yansarifu illa salimina ghanimin كالطير تغدو خماصا وتعود بطانا لكنهم يعتمدون على قوتهم وجلدهم
wa yaxushuuna wa yakdibuuna wala yansaxuun wa hada xilaafu tawakkul mu ne ni hadis bi waxee wane na ne nit ñi war nañoo sabablu la yàq seen sabablu kay mooy dañuy sukkandikoo seen doole bopp ak seen man-man duñu moytu itam wax lu amut ak wor ndax bëgg am rek wërsëg nde bu fekkoon ne dañoo xam ne yàlla moom mooy wërsëgale jaam bi sabablu rek moo ko ca war buñ gëmoon lool te jàpp ko te rafetal aw wutiin kon yàlla baaxi leen di leen wërsëgal noonee muy wërsëgale picc ya buñ dee xëy duñ yor dara bu ñu ñibbisi seeni biir fees dell maanaam daal mooy tey sax bi danañu dem awala nahaari ci njël